TV Fallou TV Fallou. ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko. rahmatullahi wa barakaatu bokk jullit yu tedd yi rawatina sunu mbokk taalibe yi ci biir réewu Sénégal kazalika bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara bu ngeen gisee toogaay bi ci sunu ginnaaw di toogaayu Serigne Cheikh Assou Faye Mbacké mi yore dëkk bi di chef de village bu Darou Mokhti waaye gisee itam toogaayu Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudoss mi nga xam ni moo yore kàddu mbooleem njabootu borom Darou Mokhti gépp ngeen xam ni ndigal bàyyi kooti ne ca sàgga bu tedd ba Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñëw ci Serigne Abbas Mbacké mi nga xam ni moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mokhti waaye wàcc ci mboolem njabootu borom Darou Mokhti gépp mbokk yi ndigal loolu nag mi ngi jëm ci kenn ku ci nekk xam na ni dugg nañu ci weer bi nga xam ni mooy weeru Saabaan ca nisfu Saabaan ca xaaju weer wa kenn ku ne xam na ni bu musaan na ñëw am na bis bu mag boo xam ni daanañu ko séntu ci njabootu borom Darou Mokhti séntu ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mokhti muy fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ñu daan ci fàttaliku dajëb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak rakkam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mokhti ginnaaw tukkeem bu màgg bu sell ba nga xam ni moo tasaare réew yi moo tasaare itam moo tasaare xéewal yu mag yi nga xam ni moo nekk ci réew yi kon li ñuy def mooy jël kàddu gi jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudoss mi nga xam ni moo yore mboolem kàddu njabootu Cheikh Ibrahima Fati mu wax ci turu Serigne Abbas yegg ndigal li nga xam ni moo jógee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaar ci Serigne Abbas wàcc ci moom mu war ko wàcce ci mboolem njabootu borom Darou Mokhti gépp ngir mën a xam ndigal loolu nag lan la ak nan lañ ko war a jëfee ñun ñëpp nañu maase teewlu Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudoss mu wàcce ci noonu ndigalu Serigne Abbas bu nu noppee nag dinañu jox kàddu gi Serigne Cheikh Assou Faye Mbacké mi nga xam ni mooy chef de village bu Darou Mokhti ñu dénk ko dëkk bi ak ñi ci biir dëkk bi moom itam dana yëkkatee kàddu yoo xam ni ci Serigne bi la ko jëlee mboolem njabootu Serigne bi nekk ci Darou Mokhti ak fu nu nekk bi mbokk yi kon ñu maase teewlu Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudoss. mbokk yi maa ngi leen di nuyu waaye mën a nekk di leen nuyoo ci turu Serigne bi Serigne Abbas mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Darou Mokhti day ñaan yàlla suñu borom mu gën koo may ak wér bu mu gën a mën a taxawee liggéey bi ci kattanu suñu borom ci ngëneelu suñu borom ci barke borom Darou Mokhti. jataay bi nag boo fàttalikoo wala ku fàttaliku ku nekk da nga xam ne waxtu boo xamee ne Saxbaan mos naa taxaw fii la ñuy toog ci wetu sëriñ bi mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci bisub Saxbaan bi nga xam ne moo di bisub sëriñ Touba ak borom Darou Mokhti ndax ñoo ko seq ñoom ñaar ren nag mu am neneen nu muy demee ni muy demee mooy jataay bi jataay fàttali lay doon waaye du doon jataay woote dañ koy fàttali ñëpp ñu xam ne nisfu Saxbaan bi moo di bisub Serigne Touba ak borom Darou Mokhti ndax daje bañ ca daje ci ginnaaw diggante boobu nga xam ne lu jege juróom-ñetti at ñàkk nañ ko gisee ci zahir te mu nekk loo xam ne lii lu diisal ci xol yi mbooleem ñu topp si ginnaaw Serigne Touba la ak képp koo xam ne kii borom Darou Mokhti dafa laa jaboote yàlla dogal bis boobee nag ñu daje ci mu nekkoon bis boo xam ne bis bu mbégte la loola mooy wéy ba léegi. ren nag mu am geneen soppiku ci am ndax ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Serigne Mountakha moom it ñu ñaanal ko yàlla sunu borom mu gën a am kattan ak wér mu gën a mën a taxaw ci liggéeyu l'islam ak ci yoonu Serigne Touba bi dafa yónnee ndaw ci Serigne bi keroog gaaw ci guddi Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif mu waxtaan ak Serigne bi ci xew-xew yi jamono ji fi ñu toll ak yi nga xam ne moom la ñuy séentu ci lépp lu aju ci yoonu murit ci mboolem xeeti xew-xew yi ciy am ak naka lañ koy war a tëralee ba loolu amee ñu déggoo ci nañ ko doxalee nii loola mooy fépp fooy mën a nekk te yaakaar borom Darou Mokhti na nga xam ne sa ndigal mooy nga defee màggalu Darou Mokhti fa nga nekk du moo tax ma ne du ab woote ak fàttalee la ndax bis bi kenn waru koo fàtte kenn waru koo niiral niñ ko war a defee mooy fu waay nekk rek yow kenn yow yéen ñaar sa këru bopp nga sa njaboot nga xam ne tey jii mooy nisfu Saxbaan mooy bis bi nga xam ne mooy bisu borom Darou Mokhti nga màgg ndax màggal ci xol lay jóge ñu fas ko ci xol yi waaye nag buñ ko daan génn ci bitti loolu mooy day dellu ci wammaa bi ni'mati rabbika fahaddis moo tax li nga ko fas ci sa xol màggal ko ci sa xol nga di ko génnewaat ba ñëpp di ko dégg bu demee nag ba am ay xat-xate gi jafe-jafe jamono nag sëriñ bi nga xam ne moom
lépp ci moom la aju day xool na mu gën a rafete na mu gën a baaxee mu jàpp ñu def ñu doxale ko noonu kon moo tax sëriñ bi jox mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti ginnaaw bi nga xamee ne wax na ko sëriñ Bassirou Anta Niang ak sëriñ Khalid mu jotal ko mbooleem bokk yi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci bokk kër yi nga xam ne mooy këri borom Daaru Muxti ak mbooleem seex yi borom Daaru Muxti yi mooy ndigal li nañu ko jàppe noonu ren nisfu Saxbaan ni sëriñ bi bëgg ñu màggalee ko ni mooy kenn ku nekk foo nekk boo dee kenn bu ngeen dee ñaar ngeen màggale ko foofa waaye du lu ñuy woote di ko wuy si Daaru Muxti ndax jamono laaju ko kon nag loolu itam mooy ndigal li nga xam ne suñ ko bëggee jëfandikoo te am ca lan ca daan am ba ko ñëpp daan wuy si buñ ko defee danañ ko amee noonu mooy ni ko sëriñ bëggee ñu defee ko noonu képp koo xam ne kii nag dangaa jiite mbooloo ci kër borom Daaru Muxti sëriñ bi jox na la ndigal sëriñ Cheikh Ousmane dina ko gën a leeralaat nga soññeewaat sa njaboot ci anam gi nga xam ne ni la ko sëriñ bi bëggee ni la ko sëriñ bi santaane ni la sëriñ bi joxee ndigal ñu doxee ko noonee kenn ku nekk nag nga sa wetu bopp nga yeesal ko ci sa njaboot leeral la leen ko ak doxin wooy ba nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee benn rëq-rëq du ci am benn gàllankoor du ci am waaye da nga xam ne màggal ga moom nañ ko war a defee ci xol dara du ci yées jàngum alxuraan ma jàngum xaside yi ak sa biir këru bopp bi nga teral sa njaboot te ñu xam nañ ne sunu borom lu mu indi lu nekk xam na lu tax mu def ko te fii nu nekk nii di Daaru Muxti sëriñ bi wax na ko barki dem sëriñ Cheikh Assou Faye ci wax ju mu doon wax lu jëm ci wàllu jàngoro yi nekk ci biir réew mi ba nga xamee ne tawat dafay am nga xam ne dañoo taal dëkk bi Daaru Muxti taal ab dëkk toxal ko mu dem sëñ bi dem Cunkóodi defe naa ne loolu moo gën a metti di toxal bisu soppi aw dox yi sax ne toxal amu ci soppi aw dox yi ni da nga xam ne na lañ ko baax a defee defe naa ne loolu moo gën a woy te li ma ci gën a seetlu mooy sëriñ bi booleem mbokk yi nga xam ne ñoo sëkk kër borom Daaru Muxti tàmbali ci sëriñ Bassirou Anta Niang ci ginnaawam ba agsi ci ka nga xam ne moom lañ ci mujjee jokkool ci ñi jiite kër yi nga xam ne mooy këri borom Daaru Muxti yi kenn ku ci nekk soo ko waxee rek li nga xam ne moom lañ njëkk a wax may ci loolu de la gën loolu de la séentu woon loolu lay wax nga xam ne kon mbir mi suñu borom leeral na ko te itam def na ci xel yépp ne lii mooy li war a am kon nag sëriñ bi ni mu ko bëggee nan ko defee noonu mooy màggal nisfu Saxbaan ci ak wéet màggal nisfu Saxbaan ci niñ ko baaxoo defee ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala ak lépp loo xam ne luy jariñ aji daw la ñu jagleel ko borom Daaru Muxti jagleel ko mboolem njabootu borom Daaru Muxti gam fa nekkal ak ku aju ci moom te yàlla dogal muy aji dawlu kon nag wax ji moom gudd gàtt moo di sëriñ bi dafa wax ne màggalu Daaru Muxti kenn du la ne fomm nañu bis ba defin wala ñu soppi te loolu moom mooy kenn ku nekk fa nga nekk nga defe ko fa nga ko nekk loolu mooy ndigal li woowul kenn jataay bi jataay yu fàttalee la fàttali na bis ba ñëw na te mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu nisfu Saxbaan war a nekk juróom-ñeenteeli fan ci weer nga xam ne mooy weeru avril kenn ku ne foo nekk bu boobaa donte yow aji woo woon ci borom Daaru Muxti waaye taalibe Serigne Touba nga waaye ak jullit nga xam ne bis bi ñu jagleel borom Daaru Muxti ak Serigne Touba mi ngi nii fa mu la fekk nga jagleel leen la nga ca man ci xeet yi nga xam ne mooy ay luy jariñi bu boobaa fu ñu mën a nekk kenn ku nekk boo ko defee rek dana mel ne yaa ngi teew ci wetu Serigne bi fii ci Daaru Muxti bu dee ci biir Daaru Muxti kenn ku nekk sa këru bopp na nga daan def ba dara xewut nga tëju ci sa biir kër defe ko noonu loolu mooy ndigal li kon nag loolu mooy li nga xam ne buñ ko sàmmonteeg moom rek danañ ci am lañ ca bëgg moo xam ne sax lu raw sax lañu ca daan am ca ba nga xamee ne kër gi day bari fenn fu ne nit jógee ba oto yi di kër yi loola kon dinañ ci am sax lu ko ëpp ndax jàpp nañ ne ixlaas moom dina ci am ndax loolu moom dina sell li koo xam ne nit ka toog ca kër bégal ak njabootam génnul fenn kenn génnul dem fenn kenn xamul ne tey jii mooy nisfu Saxbaan xàmmee ko ci mbedd mi wala xàmmee ko ci dëkk bi jàpp naa ne loolu ixlaas lay war a mën a tekki ci jëfi doomu aadama kon loolu moom suñ xel mën na cee dal bu baax sëriñ bi xam ne ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy defee ndax amul lu weesu déglu ndigal te topp ko te yaakaar naa ne réaction li ñu ko mën a tuddee li ñu ci dégli ci mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne moom la ñu waxal ñoom la ñu waxal ci guddi gi bi sëriñ bi santaane ne nañ leen ko jokkal ba ndox ñoom ñu ko moom door koo wax yeneen di ko dégg wax dëgg yàlla lépp rafet na kaddu yi rafet na yëgg ànd bi lépp dafa noonu loo xam ne lii dafa gën a del xal ñaan yàlla suñu borom yàlla yàggal ko suñu kanam yàggal fi njabootu borom Daaru Muxti gépp te yàlla may nu lépp loo xam ne yëkkati na ko rek na mu ko bëggee ñu defe ko noonu rawatina bi nga xam ne lu mu ci yëkkati ak lu muy def da koy ànd ak fi nekkal Serigne Touba te tey nag
ki fi nekkal Serigne Touba moo di Serigne Mountakha noonu nga xam ne ni la ko waxee Serigne Mountakha mu ànd koog moom nga xam ne nañu jàppee bis bi nii noona la itam la wax Serigne Abdou Samad moom Serigne Mamadou Awa Balla lépp lu jëm ci wàllu jàkka yi jumaa ji ak yeneen jàkka yi ci biir dëkk bi na ko Serigne bi doxale ci Touba rek nañ ko taxawee noonu ñu doxale ko noonu ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am te yaakaar naa ne Serigne Abdou Samad ak Serigne Modou ñoom ñu àndal taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne dañ ko tëralee na mu war a doxee ñu doxale ko noonu kon ñi nekk ci dëkk bi nañu xam ne yàlla baaxee na leen ñu nekk ci dëkk bi bis bi fekk leen fi muy nisfu Saxbaan bi ñu jàppe ko noonee ñi ñëwut nga xam ne yàlla dogal na mënuñoo ñëw te ndigal moo leen teree mën a ñëw loolu leneen mënu leen tere ndax moom ulil amri moom liñ ci gëm moom mooy ki fi nekkal borom Daaru Muxti ulil amri liñ ci gëm mooy ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba waaye gëmuñu beneen ulil amri ku dul ñooñu moo tax kenn mën na soppi sunu doxalin lu dul ki fi nekkal Serigne Touba ak ki fi nekkal borom Daaru Muxti loolu rek moo mën a tax ñu soppi sunu doxalin te leneen mënut a tax ñu def ko kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu gëm ñooy sunu yaakaar ñooy sunu wéeruwaay fu ñu joxañ rek ci loolu la ñu wéy li ñu joxañ nag mooy tey si tey nisfu Saxbaan nañ ko màggale xol nañ ko màggale sellal nañ ko màggale ci fekkeen ko ne foo nekk nga def ko mu di ak fàttali ne bis bi jege si na waaye du ab woote ak yëgle la ci kaw nañ ko war ñu doxale ko noonu ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barakallah Basiru ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm wax ji leer na nañ ni jot na itam daanaka jërul dolli dara wax li nga waroon a wax lépp wax nga ko la ca dolliku rek mooy soññ kilifa yi ci kenn ku ne soññ waa këram ci ndigal li ñu joxe ne leen na kenn ku ne déglu ndigal li te jëfe ko na mu waree kilifa yi nag mooy ñi nga xam ne ñoo seq ñooy waa kër borom daaru yi seq dëkk bi ak taalib yi ndax nit kenn ku ne da ngay déglu sa kilifa wala ngay déglu sa sëriñ kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant ñu yëgal ñëpp na leen lii la sëriñ bi bëgg li sëriñ bi bëgg nag nanu ko def ndax suñ njëriñ rek xam waaw sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne sëñ Modou Moussa moo joxe woon diggal yi carrière dikk mu dem carrière bi màggal gi jubee sëñ Modou Balla ne sëñ Mahamadan naa dem ci sëñ Fallu ba xam dañuy bàyyi màggal gi te continuer ci carrière bi wala dañuy màggal yi dellu si ci carrière bi dañu jógee sëñ dal ne ma jógal ma ànd ak ñoom bi mu dikkee ba ci sëñ Fallu mu ne ko dañuy bàyyi carrière bi dem màggali daaru te dellu si wala dañuy bàyyi màggal gi te toog ci carrière bi ba ba liggéey bi àgg sëñ Fallu ne ko ban bis la mu ne ko bis bi mu fi jógee mu ne ko man jàpp ma boobu bis nisfu Saxbaan bii laa jàpp nga xam ne ci la gisee Sëriñ Tuubaa waaw ngi bisu mbégte daal di laaj kayit ak xalima def ci wax yooyu mu wax lii alam ko la man wax wala si arab yi na nga xam ne moom noonu la ci def daal ne ko bii laa jàpp sëñ Abdou Khoudoss daal wax ne loola la jàppoon waaye sëñ Abdou Lahad mi bu ne woon nañ ko bàyyi loola koy bàyyi tey loola it fa la lu nekk tey bu dara xewul woon dara amul woon benn gàllankoor amul woon sëñ Mountakha yónnee ci sëñ Abbas mi ne ko nañ bàyyi màggal gi dañu koy bàyyi rek màggal gi nag la sëñ Abdourahmane waxoon sëñ Modou Ba la ko ne màggal du farata du sunna bisub dajale nag dañ ko def bis bu ñëpp mën a daje kon nag lii bàyyiwuñ ko ñu ko sëriñ Bassirou waxee dañ koy fàttali nit ñi waaye kenn ku ne na nga dénk sa waa kër xamal leen ne leen woote wuñu jàngulu wuñu defuñu aw xumbeen amul cérémonie amul waxtaan amul dara kenn ku ne la nga daan def ci sa kër na nga ko yokk ngir berneen ko ci mbégte moom mu nga bokk ci waaw ndax mbégte la ndax sëñ Tuubaa la mu wuti woon lépp da ko am li mu dénkoon ci yàlla yi dara yàqu ci ba ñu bokk daje kon loolu mbégte la mbégte moomee nag nañ ci participer ci suñu biir kër yi ak suñu biir njaboot may wax waa dëkk bi nag na leen na ngeen xam seen bopp bu baax a baax a baax toog leen ci kër yi te téye gone yi te téye xale yi te téye taxawalkat màggal amu fi de waaw keneen ku ci def leneen nag lu la ca fekk yaa ko xam yaa ko wéetu waaw toog leen ci kër yi togg añ yi tàggal kafe yi waaw jàng ay xasida jàng ay kaamil jàngal sëriñ bi ay lixlaas moom dooma yam nekkal ba sax lii lañ santaane ci dëkk di sant nag kilifa yi yëpp li ko tàmbali ci sëñ Moustapha sa ki mujj ci sën yi ñun ñëpp nan maas ci dénk suñu waa kër wax leen loolu te taxaw ci tem ndax li nuy jariñ rek mooy bëggu sëriñ bi te lii
sunu njëriñ rek du njëriñul kenn du njëriñul sëñ Abbas du njëriñul sëñ Mountakha sunu njëriñ képp te bu ngeen ko defee it danañ gis njëriñ li yàlla ngi ñuy suturaal ba tey sutura soosu yàlla jàll ci barke bi sëñ Touba ak kenn li tax ñu di ko wax it mooy lii fi xew ni ko sëñ Bassirou waxee léegi 1919 bi tubaab yi ñëwee fekk mbas mi am ñu tudde ko tàngoor bi dañu ne sëñ borom dara mënu koo dékku lu dul ñu lakk dëkk bi te boobu ñoom gërësil rek la ñu indi gërësil gi dañ koy jox kii suul nit ñi ak góor gi Aliou Diaw ca la woon dañ koy xëpp gërësil gi ba muy siit ngir weñ du dal jóge ci néew bi dal ci moom ndax weñ bu dalee ci néew bi dal ci moom rek mu wàll gërësil lañ koy jox bu ñu gasee mu ñor di rajo bi ñor di nit ki mu dugg ci biir bàmmeel bi mu suul ñu ne ko nag dara mënu koo faj ndax amuñu booba yenn médicament taal dëkk bi rek moo ko mën a def Ceerno dafa génn ak gaal yi ak keroog yàgg yëpp dem ci kóol ñu taal dëkk bépp mu doon ba dëkk bi jeex tàkk ba am weer bi day toog ci ngóol yi fan dëkk fa wala day dem buróori fekk say mu mu ñëw ba fii ci kër gi muy dàgga ji mu wàcc foofu daal ni fii mooy kër gi sa yëpp xulos leen bi ñuy dem ci ngóol yi noo ngi toll ci bett maag Cheikh Fati Fall fekk na sëñ Abdourahmane mokkal sëñ bi ne ko da nga leen di xaar nee na ba mu demee ci ngóol yi fa la mu mokkale ba fa la mu tàmbalee suñu kaan bi ba yël ko sëñ Touba waaw loolee nag ndegam loolaa amoon léegi nag loola lépp amatul li ñu santaane lu yomb la kon dana war a sant yàlla ci loolu ndax ñoom dañoo lakkoon dëkk bi dara desul sëñ bi génne wutub lal génnewul dara keneen génnewul dara ba mu jeex ñu soog koo lee bari na ci àll bi ba mel yoo xam ne bu ngeen demee da ngeen ko gis tàngoor woowee moo leen rey taw sëñ Modou yu ci la faatu muy Cheikh Mbacke atteex borom dara mi ci la faatu waaw kon loolee dafay nekkoon lekk bi kon nag yàlla indi na xéewal yi indi na moyens yi kon nag nan taxawaat bu baax te lii sëñ bi santaane nu taxaw ci ak sunu nu taxaw ci temm parce que yéene jëfe yéen waa dëkk bi nag maa ngi leen di dénk amul dajaloo amul waxtaan amul dama yut nit café amul dama yut nit dara lu waaye def ko ci sa biir kër goor yéen ñi ci àll bi bu kenn déplacé fa kenn ku ne fa nga nekk ci sa dëkk def ko bu dëkk ba it bul génn ci penc ma na nga ñëw ci biir sa biir kër def ko loolu la sëñ bi santaane sëñ bi nag li mu santaane jëf rek laa ci xam nag loolu la war a def te moom la ñuy def di ñaanal Serigne Mountakha ak Serigne Abbas yàlla yàggal leen fi ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne sumu nga loo xam ne yàlla ko yàlla xam di sant Serigne Mountakha bu baax ci li mu nekkee muy Serigne Touba te mat ko sëkk di sant Serigne Abbas bu baax ci kii mu wutu muy borom daal te mat ko sëkk kon nag ñoom ñaar yàlla na leen fi yàlla bàyyi te wéral leen te li ñu naan lépp ñu àggale ko waaw ndax sagum yoon wi lañ waaw sagum yoon wi lañ da sëñ Fall bi ñu woon ko sa sa borom daaru ne gunge leen ko am wati lu façon ñu gunge ko ba ñuy dëppee mu ne leen sagum yoon wi di ci fardu mii lay tàmbalee waaw lii la borom daaru waxam ca koso kon nag ñoom ñi itam sagum yoon wi lañu ci seen i jëf ak seen i defin ak seen i waxin kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di dénk mbooloo mi loolu bu fi benn transporteur nag indi nit waaw yéen borom oto yi waxuñu leen ngeen jëlee kenn fenn indi ko ci biir dëkk bi waaw su fekkee ne ay taalibe bi ngeen toog leen ci seen i kër jàng ay kaamil jàng xasida berdeel seen waa kër bu kenn ku ne berdeele si waa kër rek màggal am wasalaam jërëjëf mbokk jullit yi rawatina sunu mbokk taalibe yi kon kàddu yooyu moo bàyyi ko ci Serigne Abbas ginnaaw ba mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fi toogee jotaayu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul wàcc ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ni moo yore kàddu mbooleem njabootu borom Daarul Muxti gépp waaye itam wàcc ci Serigne Cheikh Assou Faye mi nga xam ni moom la ñu dénk dëkk bi ak mbooleem ñi nekk ci biir dëkk bi yëpp kon mbokk yi képp koo xam ni daan nga waajal bis boobu di ànd ak sa mbooloo di ñëw ci dëkk bi ngir jëmmi borom Daarul Muxti borom Daaru Muxti joxe na ndigalul fu waay nekk na nga fa toog te dundal bis bi ci xol ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir waxee woote wuñu ko waaye dañuy fàttalee mbokk yi ndax fàttalee ginnaaw dana jariñe waras na cee taxaw bu baax a baax kon mbokk yi ndigal laa ngoog lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox la te toppoo ndigalam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh TV Fallou
TV Fallou. ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen